dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot dal na yàlla def jàmm. góor gu tële waaw góor gu tële ak ku néew kàttan ci wàllug sëy waaw comme réew mi doxul kay na ñëpp dellu ca lal yi rek waaw parce que moo fi sës ndongo wala ndeysaan waaw comme réew mi doxul waaw nañu yegg ci lal yi rek toog tëdd xaar bis bu rafet yàlla nañu yàlla yërëm waaw léegi nag lii mbokk yi dafay saafara góor gu tële gi muy faj nag mooy ku manoon ba mu yàgg mënatoo waaye ku mësta man nag moom xawma lu koy faj waaw ki manoon ba mu yàgg mënatul kooku moom lii may bëgg a wax insha allahu taala bu ko defee suñu borom dana ko delloo kàttan nam meloon wala nu ko raw da ngay bind fatiha mbind mu set fatiha ngay bind ba ca wala daalina amin IBK wala booboo kayta doon sandarma maa ngi koy nuyu di nuyu bu baax sëriñam bu baax boobu di sëriñ Mohamed Jullit Kunta sëriñ Mohamed Jullit Kunta ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ndokkeel nee na mi ngi ñu fay invité incha allah daañu ñëw bu soobee suñ borom waaw daañu ñëw njabootu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani bu soobee suñu borom daañu ñëw incha allah waaw di nuyu waa direction générale bu police bi nekk fii ci suñ ginnaaw ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu waaw. koo xam ne dafa tële ab sëy maanaam da daan sëy ba mu yàgg mënatu ko nañ ko bindal faatiha mbind mu set mu wér bu noppee mu def ko saafara boole ca xorom daal di koy naan fukki fan ak juróom waaye fukki fan ak juróom yi mu koy naan nag du ci jaxasoo ak jigéen waaw fukki fan ak juróom yi nga koy jëfandikoo boo ci séq ak sa soxna boo ci séq ak jigéen maanaam boo ci def dara loo xam ne dafay jëm ci wàllug sëy 15 jours loolu nag yaakaar naa yomb naa muñ waaw da ngeen koy waxtaane rek parce que lépp lañu war a waxtaane ci réew mi waaw même bu ñuy jiite waxtaanu tit yéen waxtaan leen waaw loolooy dëgg boo leen ne njiitu réew mi ak ña mu jiite waxtaanuñ rek yéen itam du ngeen waxtaan waaw lii ko koy def nang ci waxtaan ak sa soxna ba ngeen déggoo ci waaw donte ñee waxtaanuñ waaye du tee yow waxtaanal waaw parce que waxtaanay jëmale kanam am réew moo tax waykat ba doon wax ni diisooy jubal te mooy jubal ay mbiram ku koy réere xiiroo ngaayoo xew këram waaw loolu la waykat ba waxoon waaw léegi nag kon da nga koy naan fukki fan ak juróom boo bindee faatiha bi ba mu sell nga raxas ko ci ndox def ko ci sa butéel def ci xorom nga naan ko fukki fan ak juróom yooyu nag na nga moytu jaxasoo boo ko defee insha allahu taala di nga daal di am kàttanug sëy comme ni nga xam ne noonu nga ko bëggee waaw loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax. beneen bi ci topp tamu am solo lool ba tey ci kàttanu sëy ba tey ku wut ab ceeb nga wut ceeb bu sell ta set ceeb bu amul tànn wutal ceeb bu set nga wal ko boole ko ak suukar di ko lekk lu mat juróom-ñetti fan wala nga def ko nakka ceeb Jóob xam nga nakka ceeb moom ku jaar ci daara yi wala nga dëkkoon ci koñ yi xam nga ko waaw am na maire yu ko mënoon a saraxe ndongo ñoo xam ne nakka ceeb moom luñ mën a am saraxe nakka ceeb moo leen ko gënal xaw ma lu leen ci sëriñ bi waxoon ak luñ ci gis nag waaw am na kër gu ñu tuddewoon kër nakka ceeb ca Daaru Xuddoos waaw moom chaque jour day saraxe nakka ceeb nee naa leen seen saako ceeb bi dina gaaw a jeex de waaw chaque jour ñu defar nakka ceeb waaw ñu tudde ko kër nakka ceeb ga waaw yàlla leen yàlla yërëm waaw léegi nag da ngay defar nakka ceeb waaye da nga ciy boole faatiha da ngay bind faatiha ba mu àgg nga def ko saafara kaase ko nakka ja maanaam loolu de képp koo xam ne yaa ngi koy lekk ndox moomu nga xam ne mooy nekk ci góor ñu di ko tudde maniyu di nga ko am bu baax di nga ko bërile tey dina ko defar ndax du caagee ne ci wàllu sëy léeg-léeg jigéen dana ñëw ne
man de damay sëy ak sama borom kër waaye mënuñoo am doom nga laaj ko xëy na sa borom kër dafa néew kàttan mu ne la déedéet sama borom kër mi ngi sëy bu baax ndox maa ngay génn na mu war a génne waaye ndox ma mooy yàqu farñeent ya ca waroon a nekk ba tax mu mën a jur doom mu mën a produire doomu aadama léeg-léeg yooyu day yàqu léegi nag lii ma wax nii daf koy defar daf koy réparer mooy nàkk ceeb nga defar ko te def ci faatiha nga def ci saafara soo xam ne faatiha la ñu bind loolu képp ku koy def di nga am kàttan ci wàllu sëy waaye di nga bëri am ndox tey ndox ma dana baax waaw tey nag di nga mën a sëy bu baax nag di nga ci mën a dem bu baax te doo am benn jafe-jafe kon loolu it bàyyi leen ci xel bu baax am na solo waaw du dëgg